Rewmi 24 TV. maa ngi fi bëgg a xool Diomaye bi wàcc ko xool oto bi ànd ak ñu tax non mooy di jaay président wàcc na Bassirou mi ngi noonu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi noonu di nuyu Serigne Habib gis ngeen ko mi ngi noonu président ngi noonu mi ngi noonu président ngi noonu président ngi noonu mi ngi noonu président ngi noonu président ngi noonu président de la ngay fi mu toll nii neexee mën na maa ñëw. ne ko filmé rek kii. waaw moom du dugg moom bu ñëwee tamit du dugg. ma ne yaa ngi dëkk si dëkk bi boo xoolal bu tàkkusaan jot. non man gis nga man.